mbokku Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalante ak yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ci yëngatu moom Mbàkke borom baax ndomba yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu koo yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri na te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbàkke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ci Touba Mbàkke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax mi seen coono jeex na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi ñëw leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret noob la waaye bu muy secret noob bu ama am solo di secret noob boo xam ne xam-xam bu ñuul la waaye nag mi ngi jóge ci xam-xamu soose am na sama mbokk soose yi ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu lasraar dinañ ko xam bu baax waaye secret la boo xam ne xanaa nga bañ ko def waaye képp koo xam ne def nga ko yàlla mën na dogal seen diggante heure bu ak tàggoo amee yow la neex te secret la tamit boo xam ne bu efficace la du secret boo xam ne da ngay def liggéey yooyu secret la boo xam ne da ngay def gis résultat bi léegi ci lu gaaw a gaaw sax ndax xam-xam bu ñuul la te xam-xamu soose la tamit wala ñuy gën a sor rek dañuy dafa def fàttali comme niñ koy faral di def suñuy vidéo di wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance képp koo xam ne bëgg nga benn ci ñaar yi rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 numéro bi am na WhatsApp moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la ko defal incha allah boo ñu contacter dees naa la ko defal te wax mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab bi kàttan yi muy garab bi musxam yi ñu leen di wax ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko boo ñu contacter rek incha allah di nga ci jot ci ni mu gën a gaawee mbokk yi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi tamit ñu leen wax ne groupe whatsapp bi fan yi nii dañoo xaw a am manqué tuuti temps looloo tax kon mbokk yi xam naa dañuy dikk ak yéen ci secret bi nag niñ koy wax joxe wuñu ko du secret boo xam ne dañuy joxe ndax fii place publique la
te am na secret yoo xam ne boo ko joxee rek mooy taal nga dëkk képp koo xam ne nag yitte woo nga ko dëgg te muy sa yitte te ay caaxaan tamit taxul la see jóg incha allah boo ñu woowee rek dina na la sart yi tax ñu jox la ko waaye secret la boo xam ne amut sax demal ma ñëw da nga koy def tey gis ko moom secret no bu efficace la tax doy waar lool sax ku munte jàpp tamit amut moo xam muy tubaab moo xam muy naar moo xam muy nit ku ñuul képp ku man di doon ni nga ko war a defee boo ko defee ak waxtu wi nga ko war a def incha allah rabbi résultat bi di nga ko gis ci ni mu gën a gaawee incha allah xam naa kon mbokk yi fii dañuy yem ak yéen ci secret bi di wax ne yow mi gan ca page bi boo abonné gut ñoo ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ne dugg ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf ba beneen ñu dikkaat ak yéen ci beneen vidéo incha allah